La ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha Allahu ya la ya dibur, la ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha da faita kubaro ya Rabbi la ilaha illallah ya Rabbi la ilaha Allahu ya la ya dibur la ilaha illallah ya Rabbi la ilaha illallah ya Rabbi La ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha Allahu ya la ya dibur, la ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha da faita kubaro ya Rabbi la ilaha illallah ya Rabbi la ilaha Allahu ya la ya dibur la ilaha illallah ya Rabbi la ilaha illallah ya Rabbi. Asalaamaaleykum waa Sénégal yéen ñi faral di seetaan Sénégal web ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di wax ne nag tey ñi ngi fii ci Touba yoonu Daaru Rahman kii ñu taxawal mooy Omaro bu Serigne Saliou. Omaro bu Serigne Saliou question yu ma lay laaj rek xam naa ne lii ngeen def ban année ngeen ko njëkk a commencé. waa asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Touba asalaamaaleykum Soxna Awa. ginnaaw bu ma la nuyoo maa ngi lay ziar bu baax a baax di la baalu àq di la baal àq si weeru Ramadan wi di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu Baye Fall yëpp ahlu Ramadan waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ndogu yi nag ñu ngi ko commencé woon depuis 2016 ñu ngi ko commencé woon depuis 2016 ba léegi ñu ngi koy def yaakaar naa at mi jàll rek lañ ko deful muy 2020 bi te ku nekk xam ne ni gis na mbas mi li fi xewoon ñun ñëpp ñoo ko gisandoo yaakaar naa bañ ko commencé def ak léegi daal. xam naa ni amaguñ si tànki ginnaaw tànki kanam rek lañ si am waaw ba tax na daal kontaan nañ bu baax si teewaay bi ngeen fi teew ndax guleet lii mi ngi doog a am vraiment kon lii du nekk lu rafet innovation la daal mu nekk lu rafet loo xam ni dañ siy kontaan trop daal wax dëgg yàlla di leen ñaanal tamit aussi seen télé bi ak seen rajo bi fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa ak seen liggéey fu ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na ko fa yàlla eggale ci dooley Cheikhul Khadim waaw financement bi nag moom xam naa ni budget la ndax kenn mënul wax lépp ndax mbirum Baye Fall moom moo nekk loo xam ni doo takk financement bi waaw budget la te bu ñu xoolee daaw suñ première Ramadan biñ ko njëkkee samp di ko def budget bi boobu nekkoon na biñ xaymaa nekkoon na 1,500,000 parce que weeru glace gi boo ko calculé rek bilan glace gi rek day dem 150,000 glace gi rek lii weer bi day dem 150,000 waaw. boo xoolee tey aussi tamit ren innovation am na ndax dañuy def chaque àjjuma ñuy togg ay xéewal di ko jox donga daara yi ak nit ñi nga xamante ni si bii nii
xëy na Touba ni mu demee ñii seen loxo jotul seen ginnaaw ak ñooñu fu nekk fu waaye mën a ne xéewali dina la fa fekk waaye daal si gàttal daal budget yi daal moom kenn mënul wax nu mu toll voilà kenn mënul wax nu mu toll ndax waaw man sama question bi ma lay laajaat mooy xam nga ngeen doon ay ndaw nekk Touba yoonu Daaru Rahman may gis ngeen di mobiliser wu di joxe ay ndogu ngeen ne seen dooley bopp ngeen di dem ak seen majjaalu bopp léegi loolu yéen ban yëg-yëg ngeen si am waaw dëgg la soxna Awa wax nga lu am solo ndeysaan posé nga question bu am solo ndax tey bu ñu nekkee ay ndaw dajaloo di liggéeyal Serigne Touba di xidma si weeru koor jaarale ko si weeru koor ahlu Ramadan ndax Baye Fall foo leen gis si xidma nga leen xam rawat na si nag weeru koor ñoom mooy seenu weer di weeru ngëneel si ñoom boo xoolee tamit budget bi comme li nga wax nii suñu dooley bopp ndax aussi buñ commencé tamit dañ ne bay sa weewu tànk ndax buñ commencé première bi benn Baye Fall bu si nekk di nga joxe ñaari junni nga ubbee ko ñu doog a commencé nag di wër di majjal def majjal général bu ñu defee majjal général nag ba àgg si bis bi ku nekk bu joxee ñaari junni chaque àjjuma comme bis bii ngeen fi ñëw tey ku nekk booy ñëw da ngay indaale ñaar téeméer boo ñëwee nga def ko si jox ko jëwrin Baye Laat mu defal la ko si liggéey bi ñun mbir mi commencé nañ ko waaye dañ ñuy bay sa weewu tàng suñu biir la commencé boo xoolee voilà kon moo tax question boobu nga posé question bu am solo la. waaw may gisaan ne xam naa jëwrin Baye Laat mi ngi nekk si waañ bi gis na ngeen togg façon togg bu nekk di ko joxe waaye xam naa ne yëg-yëg daal ban ngeen si am ban yëg-yëg ndax xam nga murit buy joxe ay ndogu di si am yëg-yëg boo xamante ne xëy na waaw li wax nga lu am solo dinañ si am yëg-yëg dinañ yóbbu beneen dynamique ndax ku ne xam na ne Baye Fall boo leen fekkee si xidma duñ ànd ak seen sago man waxtu wii nga ñëw rek fekk ma fii rek ànduma ak sama sago fi mu toll nii maay taxaw di wax ak yow waaye ànduma ak sama sago ndax samay cër ak samay mouvement yëpp heure bi mi ngi ma fekk may séddale vraiment kon tey boo ma laajee lool dinaa ci sawar a toon ndax Baye Fall yaa ngi leen di gis ñu ngi togg ay xéewal def nañ ay mbana tufe def ay mbana macarona ak ànd koog yaay Fall tamit vraiment mu nekk liggéey bu rafet. léegi lan ngay wax yeneen góor yàlla yi nga xamante ne ñu ngi yor place te duñu def lii ngeen di def. jël seen doole di ko def di ko dimbali jaamu yàlla yi te yéen ngeen koy def. li may wax mooy li may mujjee daanele mooy adduna bi fii mu toll. képp koo xam ne doxoo ci social dama naan perte nga. te social mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba ci social lay dox. ndax lii ñuy liggéeyal Serigne Touba social lal ko mooy lépp bëgg Serigne Touba rek te képp koo xam ne doxoo ci social rek perte nga ak foo mën a ne. ndax dëkku Serigne Touba bi ko Serigne Touba sancee pour liggéey ak jaamu yàlla moo taxoon mu sanc ko. ama jamono daa neex rek ku nekk wàll si yaan am noo ñëwee ak noo dëkkee waaye liggéey jaamu yàlla moo taxoon mu sanc ko waaw Touba li abdil muridin saarixina lohumoo bi xidmatin aw bi hubbi aw addiyaati waaw liggéey ñaq jariñu loolu moo taxoon kon bépp ndaw boo xam ne yaa ngi Touba ak foo mën a ne si àdduna bi te liggéeyaloo Serigne Touba wala doxoo ci social rek man Ahmed Fall dama naan perte nga ndax loolu kese moom moo fi des si liggéey parce que adduna amul solo adduna lu gàtt la lépp loo fi mën a def su lu baax rek góorgóorlu si sa kéemtulaay kàttan ak foo mën a ne fii ba màkk ndax démb sama yaram dafa daw bi ma xoolee rond-point Liberté 6 ay chrétien taxaw fa di joxe ndogu war na Serigne Touba bi ma leen xoolee sama yaram dafa daw te chrétien yi joxuñu ko ñenn ñu dul seen mbokk musulman yi kon loolu bu ko chrétien yi dee def social boobu noonu di ko jëme si ñu bokkul diine kon képp koo xam ne yéen bokk ngeen ay diine rek war ngeen social boo xaaree dem ba nit naan la soxla naa ko rek defatoo ko social da ngay def avant ñi la naan soxla naa ko voilà kon kontaan naa si teewaay bi ngeen fi teew sama xol sedd na si yéen bu baax a baax a baax a baax. waaw lan ngay wax Sénégal wépp nga xamante ne ay ndaw lañ ñoo xamante ne dañoo ñëw Sénégal la ko tax a jóg at ndaw yi. dëgg la waaw ma lay laaj daal lan nga leen di wax. dëgg la en tout cas Sénégal wépp moom kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax di ñaan. fi ñuy dégg télé yëpp ñi leen fay dégg ndax lii ñu def rafet na guléet ba Baye Fall dalee joxe ay ndogu ba léegi guléet ñoom ñoo fi mas a ñëw def ak ñoom nii ndax Baye Fall yi seen i bagage boo ko xamul da nga naan kat ñii kat dañoo nekk ay nit ñoo xam dañoo dangiral fekk dangiralu dañuy dox ci Serigne Touba te bëgguñu daray ngi sal lal ko wala lu nuru daray puukaréewu lal ko moo tax am na média yi fi yàgg bëgg a ñëw sax waaye Baye Fall yi ubbi luñ leen ay porte mais nag tey la ko yàlla dogal ngeen am si ñun accès mu jaare si yow soxna Awa nga nekk yaay Fall bu baax yàgg maa ñawal may sol vraiment te doo ma laaj dara barke Serigne Touba nga nekk nit ku baax kon donc maa leen di ñaanal fu ngeen bëgg a àgg répp yéen a ko xam yàlla leen fa Serigne Touba eggale ci barke Seydina Mohamed barke Maam Cheikh Rahim Fall
xol seddati na daal vraiment xol sedd na bu baax. waaw kookoy Omaro bu Serigne Saliou. Daaru Rahman yàlla na ko yàlla doon leer ñun ñoo àndandoo di liggéeyal sëñ Touba Cheikh Bamba Khadim Rasoul waaye di ko jaare ci buntu bu tedd boobu muy Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ku jariñ sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall nga ko jaare moo waral ñu àndandoo booloo ànd di liggéeyal sëñ Touba Cheikh Bamba Khadim Rasoul di ko jaarale ci maam Cheikh Ibrahima Fall lim ci jublu nag mooy di def ay ndogu yoo xam ne dañ koy togg di ko jox askan wi teg ko fii ci kaw tali bi amul mag amul xale amul jëwriñ amul sëriñ amul dongo ñëpp lañ ci yemale ngir def ko addee Cheikhul Khadim Cheikh Bamba Khadim Rasoul ngir fay gi nga xamante ni ne moom la sëñ Touba Cheikh Bamba Khadim Rasoul yaakaar jaam ñi dëlante la woon maam Cheikh Ibrahima Fall bu ëllëgee yomal xiyaamat akbar bu Cheikh Ibrahima Fall teewee ñun kuréel ëxlu soppee maam Cheikh Ibrahima Fall ñu bokk ci teew googu soxna si noonu la liggéey bi doxee. waaw maanaam mu mel ne yéen. bi ngeen ko dalee tàmbali. at léegi ban yëg-yëg ngeen ci am. xam nga commencement am na. mais nag yëg-yëg bi laay laaj. waaw soxna si liggéey bi ban ko commencé ak léegi yëg-yëg bi ñu ci am mooy yëg ne yokku nañ ci zaahir ak ci baatin li nu yëgee ne yokku nañ ci zaahir ak ci baatin mooy ban koy tàmbali ci benn mbana café lañ ko tàmbale woon tey yii may wax ak yow ba fii may wax ak yow nii ajjuma bu jot dinañ togg ay xeewal yoo xam ne dañ koy def ci bis bi kon nag yokku gi am na bu wér ndax ni mu amee bu wér mooy bin koy def dóor nu ci woon ngir di togg wala ñuy def loo xamante bi ne wàllu mobilisation bu gën a kawe bii ñu nekk la waaye booy liggéeyal Cheikh Bamba Khadim Rasoul yaakaar jaam ñi da ngay xam fi ngay tàmbalee waaye fi ngay àggalee Ahmadou borom jaam ñi moo koy xam moo tax yëg nañ ci ak yokk bu wér ci suñ jëmm yi yëg nañ ci ak yokk goo xamante bi ni liggéey bi yokk na bu baax ndax kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ku mel ni Serigne Moustapha Mbacké mu Serigne Cheikh Darou Rahman Serigne Djili Niang kennal Serigne Touba Serigne Massamba Loum moom Serigne Thierno Kane Gassane ñu ngi ànd ak ñoom kilifa yooyu jamono bu ne saasu ne ñu yëkkati seenu ñàq ak seenu xel ak seen doole di ko def ci liggéey bi ngir jëmmi Cheikhul Khadim Ahmadou borom jaam ñi kon moo tax yokku nañ ci bu baax a baax a baax ci zahir ak ci baatin te kanam la gën a jëm incha allahu taala soxna si. waa kon ñun ñoo ko déggandoo waa Sénégal wépp tey ñoo leen ñëwoon seet si ànd ak yéen si ndogu yi di am na kontaante mbégte xamante ne ay ndaw ngeen waaye ndaw Serigne Touba ngeen ñi ngi ñaan nag lii ngeen ëmb soppal ko ba tax ngeen koy def yàlla na ko Serigne Touba fel mu doon ay xéwali xéwal si barke Serigne Touba am nañu kontaante mbégte bu baax léegi nag di wax rek lan ngeen di ñaax ñi ngeen xamante ne ñi ngi doy na yéen doon ay tuut tànk yor seen i place di liggéey te duñu taxawal bis yu mel nii. loolu li ma ciy wax mooy la sama jàmbaar ji waxoon Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla doon leer bàyyi Serigne Cheikh Mbacké Serigne Saliou Serigne Djilim Serigne Saliou bàyyi Serigne Bassirou Mbacké Serigne Saliou nee na woon lu dul l'islam man Serigne Saliou Mbacké yaakaari jaam ñi aw ma ci yàq aw ma ci defar waaye ñun ndawi Cheikhul Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kuréelu maam Cheikh Ibrahima Fall lu yàlla gërëmut yonente bi gërëmu ko Serigne Touba gërëmu ci amuñu ci yàq amuñu ci defar ñun jamono bu ne saa su ne bu ñu xëyee sunuy noyyee sunuy tëdd sunuy yeewu liggéeyal Cheikh Bamba Khadim Rasoul yaakaari jaam ñi rek ci la ñuy xëy ci la ñuy gont képp koo xam ne bokku nga ak ñun génération li nu lay wax mooy ginnaaw boo fonkee sa ñaari waajur yi la meññ fonk sab sëriñ na nga fonk jaamu yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa yaakaar Sëriñ Tuubaa gëm Sëriñ Tuubaa wóolu Sëriñ Tuubaa jaare buntu ci Cheikh Ibrahima Fall lab babi murid daa bay maam Seynabou Ndiaye Amadou Fall seen yaay Ibrahima jëm ma ca ngaay bay nar di ngeen Fall maam bi sëyam di xadi Fall ak seen jaay seen Fall jëm na koy Fall ñun ñoo ngi ci roy Cheikh Ibrahima Fall gëm Cheikh Ibrahima Fall yaakaar Cheikh Ibrahima Fall wóolu Sëriñ Tuubaa gëm ko doyloo ko yaakaar ko barke Cheikh Ibrahima Fall foofu lan nekk ñoo ngi koy tàllal loxo bépp sën boo xamante bi ne nekk nga ci Touba li bëgg Touba bëgg mooy ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa di jaamu yàlla fonk sa ñaari waajur xammee sa ndijoor ak càmmeñ bi nga ko xamee xam say farata li la war mooy liggéey jaamu yàlla gëm Sëriñ Tuubaa wóolu ko doyloo ko yaakaar ko ñun wooyo yoonu Daaru Rahman dañuy dox gàcce ngaalama ci Serigne Cheikh Mbacké Daaru Rahman ndax mooy maara bi nga xam ne mooy serofet doomi Serigne Abdoulaye Mbacké borom Touba dër bi ba mu ganee jamono ba ni mu génn jamono moom Serigne Cheikh Daaru Rahman kenn mësu koo dégg ci lu diine lu defar ak mbokk lu dox ak mbokk yokk ba yàgg ak wér moom lañ yëg ci moom moo tax ñun jeunesse bi yëpp loolu lañ bëgg ci moom di ko roy ci moom di ko xeeñ ci moom ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ci la ñuy yeewu ci la ñuy tëdd ci la ñuy nelaw jaare ko nag ci buntu ci Cheikh Ibrahima Fall ndax ku jëriñ Sëriñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall a tax bis bii nag moom dañ ci sant yàlla bu baax ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yaakaar jaam ñi moo woon maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw mu ne ko Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko Fall yaaram mu ne ko damay am gan gi nag na ngeen ma ko teralal mu ne ko Fall yaaram gan gi doon koy terale mu ne Ahmadou Diaw Paxa déglu li baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yaakaar jaam ñi di wax mu ne ko tey la ñaari ko fan mu ne ko tey la fukki fan ak juróom ñeent ci weeru baraxlu mu ne ko sama sang bi weeru koor la may wax nan koy teral gan gaa ngi ñëw ba kere muy dellu loolu nag lan ci am yëg-yëg ak pas-pas bu toll ni ko mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall di defee ñun waa Touba yoon Daaru Rahman soppay Cheikh Ibrahima Fall noonu la amee yëg-yëg di ko def di togg
di tàngal di jox taalibey Cheikh Bamba yi Xaadim Rasul bëgguñu ci siiw politique nu ci campagne ji liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Bamba Xaadim Rasul yaakaar jàmm ñi képp lañ ci yëg ku ne ciy jàppale loolu lan la ciy tàllal loxo muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ne ciy dimbali liggéeyal Sëñ Tuubaa boo yoree gileem fii leen koy rey boo yoreem xar fii leen koy rey boo yoree ginaar fii leen koy saam jox ko taalibey Cheikh Bamba Xaadim Rasul loolu rek lañ ci yëg barke Cheikh Ibrahima Fall loolu rek lañ ci yëg moom lañ ci gëm yéen ñi nga xamante bi ne nag yéen ay wàllu si yéen bii itam ñoo ngi leen sant baax te di leen gërëm di leen xamal ne dëkk moom nañu rek la Ahmadou Borom Jaam ñi bëggee Ahmadou Borom Jaam ñi moo làkk xasida Matlabul Fawzayni ci Touba képp koo xamante bi ne yaa ngi nekk Touba di jëfe ndigal yi nga xamante moom la Sëñ Touba di jëf di bàyyi tere yi nga xamante ne Ahmadou Borom Jaam ñi moom lay jëfe di nga yokk di nga yàgg di nga wér yéen ñi nga xam ne yéen a fi yor ay télé yor ay rajo li leen di dénk mooy ngeen di jëfe ndigalal sëriñ bi ni mu ko bëggee ci zahir ak ci baatin ku ko def di nga yokk di nga yàgg di nga wér barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul noo ngi leen sant bu baax te di leen gërëm Baye Fall yaa ngi nii gis ngeen leen ñoom ñii rek lan koy jàppoo amuñu benn yëg-yëg amuñu benn yitte bu dul liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall kon nag nanu xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moo fi nekk moom lañ gëm. Faal la ilaha illallah Faal la ilaha illallah Faal Faal la ilaha illallah la ilaha illallah Faal Maam Seera Faal la ilaha illallah la ilaha illallah Faal Faal la ilaha illallah ñoo ngi ñaan dellu ñaan Faal ajay jaam ñépp fajo doole baax Faal ngërëmo Maam Seera Faal ak i leer Faal yogando ñoo ngi ñaan Faal ci sang baax ajay jaam ñépp fajo xam nga baax Faale xooti leer leerin leer ye ngay maye man nga nday Faalo man nga baay man nga maam booy doy nga nooy man nga nday Faalo man nga baay man nga maam booy doy nga noo jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam